dalal ak jàmm ci seen bii di Albasir TV ñu ngi lay ñaan nga abonné ci seen bi te partage vidéo bi. comme ñi ko jiitu niñ ma ko waxee muy sëñ Habib ak soxna Fifi lu ñëpp xam moom loo ci wax da nga koy gàttal ñëpp xam nañ situation bi Sénégal di dund muy situation bu difficile ndax bi muy ñëw fii képp kuy sama am di jàmm wala nga sama mbokk woo nga ma ne ma boo demee aéroport ñu jàpp la ñëpp waaye mooy xamal rek ne fépp fu ñuy woote pour libérer Ousmane Sonko wala libérer détenu politique yi même bu may egg di leen fekkee man dinaa dem moo tax tey ma ñëw fii ànd ak leen combat bi mënumaa ñëw nag te waxuma leen situation bi Ousmane Sonko di dund ndax démb bu soxna Aïda Mbodj leeral na ci lu bëri may xamal ne li mu wax métti na ci xol loolu waaye mooy dëgg Ousmane Sonko nekkul ci jàmm encore une fois Ousmane Sonko nekkul ci jàmm ndax ñim jàmmaar loolu liñ ko gën a yéene li ci gën a tuuti mooy ñàkk bakkanam ndax koo xamante ni benn délit la am mooy opposé wu Macky Sall pour jëlee ko fi pour defar réew mi tax nañu teg ko liñ ko teg lépp kon jàpp naa ne ñun ku ciy reetaan wala nga ciy xàqataay yow xamoo li ngay reetaan lan la ndax Sénégal dafa nekk garaaw na trop xëy na ngañ dem ba turi lañ xam ak Maada Ndour mais ñi exilé wu kenn xamu nu mu toll kenn xamu ko te ñu ci bëree bëri ay responsable lañ te ay père de famille te sàcc ñu fenn ñu reyuñ ñu lenn lay mooy seen yéene mooy teg Ousmane Sonko ci bopp réew mi ñu leen di xoqatal tey jii man mii di wax yow ku nekk yaa ngi war a bu tegal si tànk Sénégal mais incha allahu rabbi gannaaw suba dinaa ñibbi dem màggal bi ñu may jàpp ay def yóbbu ma dinaa dem ndax man du ma dëkk ci réew mi ma xoqatal dama di ko nangu loolu dee wuute ko moomu ko incha allahu rabbi kon na may xamal nit ñi nañ gën a préparé wu te xam ne combat bi gagné nañ ko ba pare tiitaange boo leen am ñoom ñoo ñu gën a tiit fop ndax njaaxum yi ñu def ci réew mi tax na tey seen xel dala tudd moo tax tey lii ñu def nii mais li ko Macky Sall li ko Ousmane Sonko waxoon rek laa koy fàttaliwaat mooy Macky Sall jeexal na ba pare à partir de 2024 dinañ am président bu tudd ren mais doo tuddati Macky Sall te lépp lu mu def ci ay ñaaw tef dinañ ko topp incha allah rabbi kon may xamal ne Ousmane Sonko moom newul ci jàmm Cheikh Mouhamadou Mountakha yónni woon na ay ndaw pour wax ko mu arrêté grève de la faim ñi demoon biñ njëkkee dem gisuñ ko woon mais biñ demee gis ko ñoom ñàkkoon koo gis lañ ne moo leen gënal effectivement muy dëgg ndax ku toog ñaar fukki fan ak nangam lekkoo naanoo wax dëgg yàlla dina def jeexantal ci sa yaram mais encore une fois Ousmane xaruwul ndax ab jullit la ñun ñi kenn gënu ko cee dee jullit kenn gënu koo xam lan la diine wax ci xaru mais day résister ndax képp koo xam ne diine l'islam daf la digal ne buñ nangu sa boo yore sa alal ab bandi nar laa kar nangu ko boo xeexee boo ñàkkee sa bakkan da ngaa jihaad kon Ousmane lii mu nekk jihaad la ko jàpp kon ñun ñoo ko war a accompagner ci jihaad boobu mu nekk kon may xamal Macky Sall ne réew mi moomu ko doonu ko ci ndayam doonu ko ci baayam Sénégal moo ko mag te bu doon réewum rowaay bi du ma sa nekk buur ndax amul benn maam ma sa nekk buur Sénégal kon démocratie moo ko permettre moom faa nekk suñu président de la kon démocratie boobu il faut que mu respecté ko may xamal ne à partir de maintenant waa Europe war nañoo gën a mën a takku taxawaay ndax jamono ji ñoom rek ñoo mën a sauver Sénégal ndax Sénégal kenn ñi mun saqat wa ilaa doo tudd Macky Sall ci public boo ko defee sax jàpp nañ te kaso bi ngay faraan kon ni Iran étranger yi nekkoon bitim réew ni ñu sooy woon Iran jàpp naa ne étranger yi nekk bitim réew war nañ koo mën a sauver Sénégal kon war ngeen gën a mën a nekk benn di woote ay manifestation yoo xamante ni waru leen koo dagal à partir de maintenant kon loolu maa ngi leen di gën a soññ pour ngeen gën a nekk benn nga xam ne combat bi lenn rek moo war a nekk seen objectif mooy lu libérer président Ousmane Sonko jële Sénégal ci loxo yi mu nekk jàpp ci loxo yi mu gën ndax yéen ñii ku ci sa wopp taxoon a jóg lii doo ko woote ndax combat bi seen intérêt personnel taxoon a jóg ñëpp bàyyi ne wa ilaa lese woon kon boo demee ba ci moment yi woote lu mel nii dañ leen di sant di leen gërëm xam ne parti bi yëpp kontaan leen tey bureau politique ku ci mënoon teew fii di nga ko fi teew xëy na man la sama tànk waaye fu mu mën a ñëw te jamono xatal na lool ndax ñi ngi waaj màggalu Touba di xamal ni ñëpp ne incha allah rabbi combat bi ngeen ko gañe amul lu ñu war a tiit amul lu ñu war a jaaxle Ousmane Sonko yéen yi amoon ci moom ku dul yàlla mënu koo teree mat ku dul yàlla mënu ko teree yéen ji mat muy teg ko ci bopp réew mi 2024 loolu lañ ko ci gëm te xam ne dara weesu ko ndax Nelson Mandela ne résistance na ñaata at ñu tëj ko Abdoulaye Wade 26 ans opposé wu na ko kon Ousmane Sonko lii ko dal ñun ñëpp xamoon nañ ne mën na ko dal te moom xamoon na ko te ma ngi koy dund ngoram ak dignité kon ñun ngor googu mu am ñun bu ñu gën a gore kon na xam ne Macky Sall incha allahu rabbi 2024 du fi nekk président te li mu bëgg ci Ousmane Sonko du am te ñun li ñu bëgg ci Ousmane Sonko dina am loolu moo nekk incha allah